réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam. nga dëkk ci bànneex ak noflaay génne ko ci sa xel en tant que président génneel noflaay ci sa xel génneel bànneex ci sa xel yooyu moom dootoo ko am tant que daal yaa ngi dégg président loolu moom dana la jafe jéggalal ñëpp jëllaleel ñëpp te muñ nag nee fii nga ñëw ñun de tekki wun dara de waaye nag li ñuy dégg di ko ci bàyyi gisuñu lu mu ñu wàññ waaw waaye yow dañuy wax ni li ngay dégg du la wàññ lu dul yokk la rek mooy sa énergie ndax loolee moo lay puus nga jëm kanam neeta dañu am nag ay royuwaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul lu mu dajul ci Makka ak Medina te booba loolee muy daj nag ca foofee ay mbokkam rek la te yéen ñii nag état leen boole ndax réew mi état leen boole ak réew mi ngeen war a ànd nag war a liggéey fu bët nga wët jikko boo fa taf ba dara du seen baale am na ñoo xam ne nag seen cër fop ñu jëriñoo ko mooy di wax lu la neex di def lu leen neex nga jàpp ñii jàppale la ku ci am faay tuuti nga woo ko ba mu ñëw diggante mbokk ak mbokk nu ko nangam jiide yaa ko def mu am honnêteté nag moom ni ko man mii la ngay yeddu ko waxtaan ak moom te nag boo waxtaanee ak moom bu ko ñi ci biti xam ne moom daal kuy waxtaan ak sab nawle ci biir ne boo génnee bul nettali noppil boo génnee rek noppil mënoo muus nag ba jiitu te doo am loola naqari diw bett na maag bu mu la bett jamono dal ci sa kaw fi nga toog fokk jamono di jouer ci sa kaw li ci des nag nit ñaa ngi juger di xool di analyser di xam li xew ne léegi rek ñii mu fi tudd léegi dikkati naa jigéen ñooñu di wax loolu lu ñu bëgg a wax ñu ngi koy wax mu ne xanaa ñii kenn du leen censuré ñoom day ñoom lu ñu bëgg a wax rek daal di koy wax
président Sidi Bokar ne wax jaa ngi bëgg a gudd na. di ñëwaat la plupart du temps. man je me dis que ni mooy ni ma ko waxee woon démb rek dañoo indiwaat ci politique gu année 80. wala ñu indiwaat nañ ci politique gu année 90. parce que loo xamante ni ñun demoon nañ ko ba fàtte ko maanaam yor pancarte def ci photo nit wala nga jël t-shirt def ci ay photo nit. taxaw yuuxu ba mu jàll. nga ramal naa ko dugg sa kaar. dem ñibbi. loolu ñu dépassé la. et je pense que foofu ci Tivaouane sax lu waroon a mën a ñàkk la parce que contexte bu nekk nag ak loo ko tax a jóg. dëgg la de waaw bu fekkante ni dafa naturel comme Ousmane Sonko mu dem nit ñi génn loolu mënuñu ci dara. Ousmane Sonko moo nekk koo xamante ni fu mu dem weññi biw ko. moom sax des fois day faral di làkkatu ak di moytandiku yenn yi parce que dina dem ci bërëb boo xamante ni du bëgg a tegg war ma ba. du bëgg aussi jël bërëb boobu di ko politiquer ba nit ñi détourné wu di ko defee comme ni ñu koy defee Dakar wala yeneen raisons yi. gis nga buy dem Touba ci anam bi nga xamante ne moom lay demee. discours yi nga xamante ni dina ko tenir da leen di rappeler waat que ni fii nii c'était religieux la. donc ci kaawu Diomaye je ne sais pas ba xam si c'est programmé ou bien leader ya fa nekk ñoo ko doon jéem a tertu xaw ma nu mu demee noonu. mais en tout cas mbirum pancarte lu waroon a ñàkk la ci gàmmu. parce que événement religieux la muy Touba muy Tivaouane muy Niassane muy Kaolack ba ci jàngu bi. ñoom bu ñu amee événement religieux li nga xamante ne moom la ñuy xaar mooy nga dem ci suuf nànk en toute discrétion ci li nga xamante ne sax moom la ñu gën a bëgg mooy dem ba kenn du ko yëg. dañuy toog rek jékki-jékki gis que ni kii demoon na ba ñu demee lii la fa tënkee. maanaam dem boo xamante ni je pense que Abdoulaye Wade daan na ko def jékki-jékki buy dem guddi gi lay doon wala mu ne moment boo xamante ni kenn bàyyiwu ci xel. mu taal otoom nànk ànd ak convoi bu yem dugg biir Touba génnaat. parce que gisoon nañu moom Abdoulaye Wade kilifa diine yi fi nga xamante ni foofu lañ ko woon teg. mais léegi pour nga jóg il faut nga am pancarte pour nga jóg il faut nga am t-shirt pour nga jóg il faut que nga daal di wane ne man maay ñëw ngir xool yow sa tolluwaay ci bërëb ba nan la toll. tolluwaay kenn du ko natt ci événement religieux bu mel ni gàmmu. événement kenn du ko natt ci benn événement boo xamante ni tey mbirum diine la. ça n'a rien à voir boo koy natt peut-être que jëlal sa responsabilité bopp comme ni ko Ousmane Sonko defee woon. dem Mbàkke jaay ji ay kàttam. xool ay militants nuñ fa toll. xool ay sympathisants nuñ fa toll. xool bu taxawee ñëw kan moo koy fekk si parce que jour boobu gis nañ ni Ousmane Sonko courant lu mu coupé nit ñi demuñu. ñu ne déetawaay muy wis ndox ma di taw nit ñi di fatt taxaw. te toog nañ fa ba courant ñëw mu tenir discours am ba noppi partisans yi soog a dem. donc booy natt sa bopp foofu ngay nattee sa bopp ci bërëb mais pas mu coïncider ak li nga xamante ne moo di événement bu toll ni gàmmu Fatima. merci beaucoup Amina ci loolu nga xamante ni moom la ñu doon tënk sànq jëm ci déplacement bi nga xamante ni le président de la République def na ko ci wala mu ngi koy def ci këru diine yi daal di ko njëkkee fële ca kon Tivaouane mu mel ni Ousmane Sonko aussi si la mu ngi ci yoon bi du ñàkk ne dinañu am ay suite par rapport ak fi nga xam ne fa la demoon foofee ca Tivaouane. def na fa discours ci li nga xamante ni moom mooy message bi mu war a délivrer mais également message boo xamante ni kilifa gi war na ko bàyyeek moom. waaw mu nekk visite bu am solo gars yi nag dañoo def ségrégation moo doon daajal Ousmane même bu dee ñaari pancadre sax. waaw. déplacement yi du benn de le président de la République. ak président assemblée. waaw mais boobu kii moo nekk au-dessus de la mêlée wala léegi affaire bi dafa kii. non Ousmane moo nekk au-dessus. nee na je suis au-dessus de la mêlée keroog. keroog ca bopp boobu moom dina daan nekk au-dessus de la mêlée. donc waroon na ko daajal sax ñaari pancadre wala ñett. est-ce que bañul est-ce que bu bëggul rester dans le sujet rek xam naa day bañ. xam naa rek daal day bëgg rester dans le sujet. en tout cas bu nekk comment dirais sax visite bu am solo. tey mi ngi woon fële ca famille Ndiéguène bu Thiès. famille boobu nag Ousmane dafa am njaboot. léegi moom laa doon déglu ci. au lieu de Tivaouane mu ngi si famille Ndiéguène ok d'accord ci fële nga xam ne nag moo ci Tivaouane. ok ñetti visite yooyu lay amal ci bésu tey jii. mais dafa am wax ju am solo ju mu wax. muy mbirub loyauté ak fidélité loolu laa jot a force ci li nga xam ne nag moo di discours am. te loolu bi mu koy wax daf ko doon wax jëmale ci nga xam ne nag moo di Birame Souleye. kër gi mu dem ziyaara ji tey Birame Souleye njaboot la fa. macha allah maanaam seen jarbaat la. tey bi mu fa demee dafa dikk ci relation bi mu am ak Birame Souleye bi du nekkee université di jàng. bi du nekkee ay syndicaliste. jamono jooju mi ngi expliqué dafa woo Birame Souleye pour mu rejoindre ko ci li nga xam ne moo di combat bu ñu doon def maanaam nu nekk ci benn syndicat bi ñu ci nekkee ba war a dugg ci politique
mu ñëw ni Birame Souleye damaa bëgg a def yëfu politique te bu doon sama sago nga ànd si ak man Birame ni ko bi may nekk étudiant maa ngi doon def politique mais dama ko bàyyi woon comme que yow da ngay dugg ci politique man dinaa dugg ànd si ak yow donc foofu mi ngi wax ci wàllu relation